أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكري نوغي لين di leen ziyaara di leen balu xaq di leen balu xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokkin dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawmi comme ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man xabbaba zawja tamrin aw mamlukahu fa laysa minna rawahu abu daawud abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xabbaba koo xam ne yàq nga zawja tamrin soxna as jàmm aw mamlukahu wala ku mu moom ab jaamam wala sax mbindaanam fa laysa minna bokkoo ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tere naxaate ak yàq diggante boroom këram ak soxnaam boroom kër ak soxnaam yàq nga ngay yàq nag ci ay naxaate ba coow dox seen diggante xiiroog ngaayoo dox seen diggante ak tàqali ko itam mën a am seen diggante noonu itam nga def ko ci koo xam ne dafay liggéeyal nit wala mel noonu am ci seen diggante nga xam ne wax nga ci say wax ci loo xam ne ak nax la wala ak wor te lépp jëm ci yàq ba diggante boobee yàqu loole lu baaxul la lu xaraam la warul ci benn jullit ba tax yonent bi wax ne ku ko def bokkoo ci nun muy bokkoo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yonent bi digle yow doxoo ca ndax yaa ngay dox ci lu xaraam kon mbokk ñu bàyyi xel ne yéen ci benn jullit muy def lu mel noonu xool ñaari diggante way dencante nga dox ca ba yàq ko koo xam ne ma nga ak soxnaam nga dox ca wax ca soxna sa loo xam ne ay yàq la ba tax ak xiiro ak ngaayo dox ci diggante ak borom këram waaye ay liggéey joo xam ne ma ngay liggéeyal nit nga dox ca loo xam ne day dem ba tàqalikook moom loolee yellul ci benn jullit loo def yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh